asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Sénégal mani le président Bassirou Diomaye Faye sama vidéo bi nag yow laa si interpellé directement mani am na lu nga xamante ni nag li naan trop c'est trop Madiambal Diagne mii il faut qu'il arrête Madiambal yàgg naa fenali nit Madiambal yàgg naa sosoli nit yor journalam boobu fen bu ne fenal na ko fi nit ku ko mën a baal ko mais là il s'agit de la sécurité nationale. Parce que on ne peut pas permettre un Madiambal Diagne là où la DIRPA ne parle pas te moom moo yor tout ce qui est communication armée waxul Madiambal Diagne génn di def naan le général se rebelle parce que lan dañ ko affecté lii nag lu garaaw la ci sunu sécurité un général ki nga xamante ni yow yaa yor armée de terre ñu ne da nga taxaw da ngay rebelle wu